léegi su fekkee dañ ci def quiz nga xam ne dafa la koy andil comme nii mu la ko andilee ci table bi sans image ndax image bi côté bi la waroon a génne comme que woon la fi image nag léegi nii nga ko gisee. L'aspect della luce fin di nebbia è di colore rosso. Fin di nebbia mënul nekk rouge kon da ngay def falso. beneen bi ne la spia della cintura di sicurezza è di colore rosso, vero ndax è di colore rosso. bi toog mu ne la spia di accensione delle luci abbaglianti è di colore rosso, falso, abbaglianti è blu. bi toog mu ne la spia del freno a mano è di colore rosso, vero ndax a mano è di colore rosso ndax couleur bu rouge la. La spia di accensione dei indicatori di direzione è di colore rosso, falso ndax è colore verde. bës naa ko no. beneen bi la spia del dispositivo per sbrinare o disappannare il parabrezza è di colore rosso, ba tey è falso. beneen bi la spia dell'accensione del luce dell'olio è di colore rosso. Pressione dell'olio sì è di colore rosso. beneen bi la spia della temperatura dell'acqua di raffreddamento è di colore rosso. Temperatura dell'acqua è di colore rosso, vero. bi ci mujj mu ne la spia di accensione della segnalazione luminosa di pericolo è di colore rosso, è vero ndax segnalazione luminosa bi è di colore rosso. léegi gis ngeen dala koy wan direct kon mbokk yi yaakaar naa ni nekk loo xam ne lu jafe la. léegi yii benn bu ne mooy symbole bii mooy abbaglianti fekkee dafa féete kaw anabaglianti mooy bu féete suuf. indicatore di direzione nii lay mel. benn bu nekk nag dafa am lu muy tekki faaw ngeen seetaan vidéo bi pour xam li muy tekki li may bañ mooy ngeen tëb rek di def ay quiz te seetaanu leçon yi boobaa tamit da leen di sonal. yëpp benn bii nag mooy bi nga xam ne la ñu waxoon temperatura liquido dell'acqua mooy bii beneen bi di bi nga xam ne mooy batteria bii nag di mooy pressione dell'olio bii mooy impianto frenante beneen bi di cintura di sicurezza. xanaa du ñàkk ni yenn yi danañ ci ñëw benn bu nekk ngir indi ci ay xóotal rawatina abbagliante bi ak anabagliante bi nga xam ne dana sonal ñu bari.